waaw salaamaaleykum ku baax ñoo ngi ziar bu baax. waaw par rapport ak cas bi la Mati doon soumettre par rapport ak Habibou Gueye boobu ñuy wax Mohamed Habibou Gueye. waaw dafa ñëwoon si ñun il s'est présenté comme étant un marabout un marabout waaw oustaz lañ ko mën a wax ndax suñu boy yi majeure partie bi ku si mën lire mën si jàng alxuraan moom moo la ko jàngal. ñenn ñi moo leen may téléphone may leen puce ñenn ñi moo leen jëndal ay vélo ñenn ñi moo leen fayal jàng ba heure bi am na ñoo xam ne moo leen di fayal jàng lu baax lu nekk def na ko. mais ginnaaw si loolu ndaxte li mu doon def yooyu yëpp dafa am lu mu si làq maanaam mbirum góor jigéen ax mbirum abus de confiance ax mbirum escroquerie ak mbirum contre nature lépp la boole woon ndax ay xale yoo xam ne ñu ngi am 11 ans xam la bi ñuy def ay CM1 en 2004 nga di leen tëddee di diw seen taat yi ay diw di leen tëddee ba boo paree tëddee leen na leen bu ko wax kenn pare jox ko ay sangat ndaxate sangat yi mu lay jox yëpp mu ngi tëj sa gémmañ di la jox ay saafara na laan da lay jàppale sa jàng ndaxate li mu lay jox yëpp mu ngi la koy jox si base ba nga xam ne da la koy jox pour tëj sa gémmañ pour nga xam ne doo mën a wax dara sa yaay pour yow loolu sax doo sañ a toogaat keneen di ko wax. te bu defee loolu ba pare ndaxte mu ñu toogaat faneen di waxtaane naan yow da ngay dund loolu donc pendant toutes ces années mu di ko def. ba ku nekk bi ñu demee ba heure bii la ku nekk commencé di si conscient ñu siy waxtaan suñu biir di si waxtaan suñu biir ba nekkoon kii yoon la ñu dem porte di ko plainte ndax ginnaaw bi mu koy def nit ñi dem na ba di ko imposer nit ñi di ko def seen biir tam en sa présence nag mu taxaw bu ñëwee mu ne kii sumeekul jox ko affaire mu dem sangu ji bu sangu jee ñëw tëdd si lal bi bu tëddee mu ne la yow sumeekul moom mooy commencé jël taatu kooku def si diw ba pare ne la ñëwal boo ñëwee mu ne la acca dem si ba nga éjaculer mu jël sa sperme def ko si benn pot raxas si ndox ne dafa soxla sperme dafa am lu mu la siy defal da nga si am ubbeeku yu mel noonu daal la dëkkee woon ak ñun boo yu bëri mu di leen ko def ba jamono kenn mënu ko wax ñu bëri kenn mënu ko wax biñ demee nag ba lii am si lañ porté plainte ñu expliqué commissaire bi yëpp ñu jàpp ko biñ ko jàppee témoins yëpp ñëw nañ te ñun ñi xam rek lañ wax te am na ñoo xam ne xamuñu leen am na ñoo xam ne xam nañ leen tukki nañ donc ça fait des années mu ngi koy def. on a reçu des informations comme quoi que ne mu ngi koy def depuis 99 nii am na ku ne ñu def da koy def sa malay ginnaaw loolu démb benn magam moo ñëw doon ñu ñaan ne ñu nañ bàyyi ab imaam la magam la mais imaam la ne ñu nañu bàyyi ndax li ñuy wax yëpp xam na ne dëgg la. ginnaaw bi mu xamee ne dëgg la moom tamit jot na information ne am na ñoo xam ne si seeni moroom oustaz yëgoon nañ depuis 99 ne lii da koy dund mais moom mosu si jot démb la si door a jot te suñu kanam la ko waxee. te xamal nañu ne xam na procureur bi te moom kooku mosoon nañ ko tëj si affaire sàcc ay xale yi sàcc 10 millions mu ne xale yi jox leen ma 4 millions yi ma tëj seen gémmañu papa xale yi bi ñu joxee 4 millions yi affaire bi éclaté papa ji dem brigade de recherche def plainte bañ jàpp ko biñ ko jàppee ñu jugé wu tëjoon nañ ko fi weer après lañ ko mujjee libéré ndaxte si ay ñoom seen lijjanti famille biñ paree dañu rucc kii bi dossier bi jox leen ko famille bi ndax comme que famille Serigne la bokk rek ñu defal leen faveur boobu. kon mën naa am ñun li ñuy wax nii te bind nañ si plainte bi ne récidiviste la mën na am sax duñ ñu gëm ndax dossier boobu ñu rocci kon ñoom famille moom tam am nañ ay taxaw am nañ ay toppatoo bari nañ ñu xam am nañ ay commissaire lu nekk ñoom démb ñoo ñu ko xamal di ñu solliciter pour à ce que ñun ñu dindi plainte bi bu ko defee ñoom ñu mën a dem ñaan njekk dugal ne bind nañ retiré nañ plainte bi bu ko defee peut-être mu allégé cas bi mais ñun ñoo parewul pour baal mais ñu ngi mettre pression si ñun ak suñuy parents donc ñu bëggoon nag lu kuñ si mën a jàppale yoon def liggéeyam si ni mu waree ndax kii baaxul pour société bi te buñ ko génnee fi amaana ba mën na ko defe ji feneen looloo waral ñun ñëpp ñu taxaw ne comme ñun dund nañ ko na yem si ñun mais bu mu demaat si keneen looloo waral ñuy def li nga xam ne mooy li ñuy procédure yi ñuy def nii yëpp merci